Yatalé waye man talumako dafa am lo xamanteni dafa ma jaxal lu la jaxalati yar boy man dal barki demb dama genn am wax yo xamne ñu ngoy wax diko rumandat ci souf man nak may nit ko xamanteni luma ñorul dara ñoruma luma leeru dara leeru ma ci tay ma gennat ku nek dima xol rawatina nak ñima ci sanni ay tarak nak dima garal waw rombu ñumay xol ak dima garal dima sanni tarak mo bëgg nak lepp luy la dem lu nekk bu fekente ne leer na ci sa bir bop nga leralal mako way yow jottu ba ne lan la yow ay waxu mbedd yi ngay taxaw fi dima expliquer ni waxu nit ñi niñu lu len lek mo len te way du luñu wax han lan lay garal yo borom be dinañ wax ci yoon ndax te machallah jek nga dañ ko na xol ko rousam han ak vera machallah laf ca eh xolal bayil waxu mbedd mi bayil waxu mbedd mi tay dama am xew bu reuy te mo ba ko wara animer magat job tama xarit ba nek ci italie francia ak fiorentina parme mom lañu ndeyale te ma wara res animation bi ci la né ni di défar sama tokoto bi yewit nak séri koko nak déglul fi ha xol yan ma dan xol ak xol itay du ben bi xol buñ ma wara wax ta ñëmé wuñu ma wax té yaay ki may léralal nak ta limay ñortu bu dé lool mo am ha dina metti de yow ki yow lanati la nak yow lan mo xew lanati dama bëgg nga tojal ma yex bi li xew ni koy rumandat ci mbedd mi ba ñëmé wuñu mako wax yaay ki makoy léralal waaw yow li ñuy rumandat wax mako ma xam li ñuy rumandat waaw sam xel da nekk ci ne nga da ngay tak ha tak na deux femmes waaw man ñi nga lat ñay misan mi may tak deuxième femme lolou nga deg lolou la deg ta xamna ni am nga bobu fit yow mbedd ma ngay deg lolou yow nga def ni man buma don tak deuxième femme man ñeneu ma jakkar lako yow wax lako yow buma lako wax dina lako waxe nenen buñu langé ci neeg bi nekk ba baari ñël bañu def luñu sax def luñu neex han ci boba ma wax la li ma lay wax joxlu sa tak dun waye koku de rombul sax sama xel yow lan la yow waxu nit ñi ngay deglu yow dina ko deglu gis nga nit ñi dañuy yok rek way duñu sos ta luñu wax lu nek loloy deug lende dina la ko xamal so faté demb yi dama lay indalat demb tek ci tay ndax da am luñu waxante won magi yow ndax ba mi metti may fi yey kani difi macci xorom difi macci lingom ken fekkewul kon nak tay duma dem bay tok ci sama donka sigi sama jota yi teranga lenen dima ko yakal wala sama xel di nek ci lenen su fekke da nga faté né yow da nga signé won monogamie ma waxat lako tek ci na nga jël téré mam yalla wat ko waw né do tak mbay nga né yow do tak yow ta suma la ko waxé bébo nga gëm ko do tak dé wayo ci waxu ñaarël motax yow nga may ëñé ni waw ak ko jax xam nga lan la la yëgal nak dégluma bu baaxa ba man lay déglu man doma yaakar yeb ma man duma sangu xalit ma yëru dé xolal wa yow wa yow xolal ma waxon waxet suma nexe sax dak ya waxon waxet ma waxon waxet la ilaha illa allah suma nexe julli ñaan suñu borom ne astaghfirullah temir yono fuk yalla jéggal namako mbay nga ne yow do tak yow man mi suma lako wax rek beebo nga gëm ko man duma wujé man duma pousse jégg di ma remplacer waxna lako lol do am ci kaw souf do am
Wakur yo lolo tak tak fi dima ñëne ni baña da ko jaar xolal ba may gi tak na man may gi tak xale bu neex di def lu ma neex luma sax ba xam yow lo ci man fi lu fi way def rek defit la fi han de ko ni ma la wax man duma pousse djé djé ma remplacer may ke fi to ñaarel sax mané gis nga jamono yi dafa xew da xew dekk re bi président Diomaye Faye dekher mu koy waji signé ñaar yow deg rek mo doon sepp ci yow deg rek mo ci sepp ci yow ma ak yow rek mani dina leer bañu ak waaw ak ak bañu ak ci bañu yegg ci bañu toll ci defal dindi way toxoso toxoso du ni mani way du ni mani xolal mbay waaw mbay waaw ki mu may bëgg jaxala waaw may ma rek ma ñew ha ngissali franchement kon bi ya fi sap li ngeen li wax yépp mi ngi ci bit kon ba ngi fess del di nga tak do tak di nga tak do tak beug na tak takal wala do tak an kay la la deug xolal li nit ñi di wax ci koñ bi waaw yeungaluma man baga ju ba ferejewuma menje deggoma de ma ngi lay degg neñ dama bari soir waaw dama bari ciow waaw matay ya tay matay waaw ya tay ci li gëna neex yow nak mom ba may limi ma man bolewuma la ci ndax lan yow ba may limi ma bolewuma la ci lutax dama mënul faté ma yow dama faté ko sa dang ko man wa d'accord leg ngissali fi ay kilifa ay waxtan nel mort ci bir ba yow do kilifa kër gi yow séné sa kër wa dama ci benga ba yow mom dañuy ni jëk ci bir nek bi lañ koy ni jëk way du do ko bañu ak ci nek bañu ak ci kan bi ne dé ba nga don ci bir ngeen koy ni jëk waxon taxaw fi ngalé ko melni radio bu yaqku ki lan moko dal goro ay tok uy ma munu may ki tak man no uy ma munu ma tok borom kër day moytu ciowul ëtt mbedd ma ngi fess del melni toxoso ben san beure waaw waaw man bay fi la tok di defal sama toxoso bi magge top xaltu fatti abou ba do xam nga ko ba de italie francia francia arme forme farm francia ah waaw waaw francia parm waaw mom lañu may ñiki mo do fasiyene fo won dem ni mu ñew rek attaqué ma dima wax ay wax ñaaral te mbedd ma waxul nit ñi ak nangam sangam deglu waxi tak ki waaw lutax mu wax ko dafa siiw ku ko genné ku genné mbirum tak mi koko kana yow la koy la koko kana noko waxtane won ci souf waw luko indi ba fi ngeseli ba ci xawa jaaxal nak ndax da ñew rek attaquer ma mais man xam nga yow man sama lepp ci sutura lay dem kuko wara wax moma ci xawa jaaxal koko kana xam nga kané kër ga dé mom mom talu xolal ki sax duma imposer ki duma imposer man may ki tak deug man dama yaakar yeb mom neen man duma sangu xalé duma yeurlu deug la damay tak xalé bi toy na neex na mol na légui nak len la la bëgg xam waw gis nga ngissali mi ma gis waw bis bo takke deuxième femme waaw ce droit là dama droit la way su boba boy ñu bis ci kër gi bul ma wo te bo len teddé bul nangum mu fay lamp bi na lamp bi tak ba beurset man ragaluma lolu ragalolo man ragaluma lolu c'est d'accord bax la man nak yefi jollit la doon def wa légui xolal yobale ma sax ñu andale ben ñu and tay ndax dama nek ci situation bonne situation nga nek tuni ki tuni nga dafa am sama auto bi ñu téyé ci douane yi adama ndjay mom mo yo sama auto bi neena ma dal boma joxe ñaar fukki jooni ñu delo la auto bi mom la bëggon nga alma ñaar fukki jooni fi ak semaine ñaari semaine ma lijeenti rek daat lay jox man lolu mo fi indi won adama ndjay mo babu ci jëkkal soda babu xoma ke babu mama babu way yow soda moy magji mama babu jëkkal yi adama ndjay waw mo la laaj lan nga ni ñaar fukki jooni adama ndjay dina la ñaar fukki jooni yow mbay yow man gis nga mbay nak neexul ba neexul way yow gis nga fere do am sam nga yow do nitu dara yow mbay nak yow xana nak yow bo yeurumatul gumu bay ko yelwanam mbay li nga ropati man bo ba legi yaangi ropat ta yo ñewé ma jox la 150 kërok 200 000 la la jox ha xol ki ngoy joxel xol sama rakki ji rek ñu may lako rek imam khutma ba pare rek ñu mu ko may ñu may ko portoni deug le gars sa rak toy na mol na neex na waye nak wax deug yalla han ñu may xolal aw mata go bayiko ma dem set sama ben xarit mu jox ma dok man après dina am luma ko jox lolu am solo way yo xol bay kay fi do brandi sen nga ji sa bop trop to ko ndem fi ma ñew ko ding ma ropal bama jex ci yel ma ñew wa dama la koy jox wa ni nga ma koy joxe sa rak te jarno ah waye.